kàddu suñu borom muy wax ni yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci daayiratul iman muy bu leen war yàlla ak yonentam bi de yàllaay wax mu ne lépp loo signé it bul war nañ ko signé teel lépp luñ la dénk bul war ka la ko dénk ànd ak sagoom di def loolu baaxul nee na nit du ànd ak sagoom di def loo xamante ni mooy lu mel nii fa tabaarakallah mu teg ca ni lii nit ñi bëgg muy alal lii nit ñi bëgg muy doom nee na épreuve la di nga gis nag ku ñaan a ñaan ba affaire bi ñëw nga bëgg di jàmm man la déet yaa ko ñaanoon kon nee na alal ci doom yi ngeen di ñaan yépp nee na épreuve la bu ngeen ko ñaanee ba mu ñëwee na ngeen fexe ba jëflante bi na rafet su jëflante bi rafetee na ngeen xam ni fa yàlla am na pay boo xamante ni du dakk te pay bu rëy rëy yàlla nañ ci yàlla boole. Baay Haaji radiyallahu anhu doon ñu jàngal tuuti naka la jullit di mel waaye fa mu bokk muy askanu Tijaan foofu la àpp waxe fa ndax nit ku nekk sañ ngaa wax ak sa njaboot mu ni Tijaan bi bul xotti war mooy diine bul tilima te kooku jullit yëpp la war mooy diine kenn du ko xotti tilima nit kenn du ko def baaxal wala tufsidu fil ardi inna allaha laa yuhibbul mufsidin fali la ko yàlla wax ci wabtaghi fiimaa aataaka allahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya wa ahsin kamaa ahsana allahu ilayk wala tabghi al-fasaada fil ard yal nañ ci yàlla musal inna allaha laa yuhibbul mufsidin mu ne mbubbum sharia yi kon aay boobu li mu ëmb bëri mu ni bul tilimal mbubbum sharia jullit day def la ko war ak lañ ko sant bàyyi lañ ko tere jéem a bàyyi lañ ko tere ndax doomu aadama matul nee na loolu kat tilimal googu nee na xewul ci Tijaan de kon koo xamante ni wóor na li Tijaan mu ni moytu loolu mu ni jàppal di julli te wut xam-xam gis nga lu am solo la moo tax moom Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu dundam yépp mi ngi ko consacré ci xam-xam ci jàngale ci dindi ignorance teggi ko fi kon jullit bi booy julli jàppal léeg-léeg nga gis kuy bàkkoo di denc naa sama jàpp suba ba ngoon boobu du ngóor a de ngóor a mooy ngay def tëj di yeesal jàpp ndax fekk yaa ngi koy yeesal xamal ni cër bu ndox mi romb rek lu fa nekkoon ci bàkkaar boobu bu dee xar kanam gi tabaarakallah bu dee loxo yi bu dee tànk yi ndax nit dina jëm fu neexul yàlla dana jël lu mu moomul dana xool lu ko lew yooyu yëpp mi ngi fi dana naan loo xamante ni lewul kon nag boo sarax ji ko wala nga xent tabaarakallah yooyu yëpp da lay wóor ni saa yooyu jàpp rek noonu la bàkkaar yooyu rote kon nag dañu góorgóorlu ci jàpp baax a baax a baax kon ñi sàkku xam-xam nee na ba am ca lu doy mu ni nga jaamu yàlla bu baax tey sant nag tey ñaan waaw ndax ad-du'aa silaahul mu'min la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan mooy gànnaay jullit kon bu kenn nekk naan tàyyi naa ci ñaan yi gisuma li may ñaan yàlla maadaama nit ki dafa ni wóolu naa la yow suñu borom dafoo tawakkul waaye nga def tawakkul képp koo xam ni def nga tawakkul da nga war a toog bañ a yàkkamti xaar yàlla ndax la gën ci yow moo ko xam-xamoo laa ya'lamul ghayb illa Allah su ko defee nag yooyu yëpp jaam bi dafa war di ci bàyyi xel mu ni joxal xaqiqa xaqam jox sharia charte bu leen jaawale bu ci nekk jox ko xaqam ba mu al-aarifuuna billahi qaalu man nazara al-xalqa bi ayni ash-shariati maqatahu wa man nazarahum bi ayni al-xaqiqati azzahu
ñi mos yàlla xam tuuti kuy yàlla nee na boo xoolee mbindeef yi ci bëtu sharia rek daa leen da nga leen nañ ndax matali waaye boo leen xoolee ci bëtu xaqiqa rek daa leen gàttal xam ni doomu aadama matu nee na nag jox xaqiqa xaqam jox sharia xaqam loolu mooy lu ñu xam nun gaali tijaan mu ni tijaan bi bul naxe de waaw bul wor te bul nay it ndax bu nay dugg aljanna kat waaw bul nay ci alal mukk lu la yàlla séddee waaye fexeel ko bokk kook jàmm yàlla yi naxe bi baaxul wor baaxul joxeel ñu jox la ba muy baawal di saawaan waaw ndax Baye Abdou dafa daan wax ni feeg li nekk fii demul li tax ci mbagg mi du wàcc mu ni jëfal nag te bul dem bul xeebaate yaa ayyuhal lazina aamanu laa yasxar su ko defee nag bul dem wóoru fëgg dënn bu koy def rek yeewu ko wala xamagoo li xew bul xeebaate ndax xamoo fooy mucc àdduna bëccëgu weeru koor la fekk jant soowu juutu du wees maadaama xamagoo fooy mucc innal umuura bi xawaatimiha moo tax ñu ni course njëkk a départ taxul ñuy wax arrivé ba tax ñuy wax bul ayibal na la sa ayibu bopp doy ba pare ba nga jéem a réglé loolu te soo maanoo sax bul xool ayibu kay jullit rawatina tijaan noonu nga war a mel mu ni ku sellalul yow na nga sellal bul saaga baaxul bul xaste baaxul bul jëw a yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayyitan fakarihtumu kenn bëgg ko dañ ci yàlla mosal bul di mer te jotul nag waaw boo mënee jéllale sax moo gën moo tax Serigne Cheikh Al Maktoum ci xeram ji mu ne lislaam kenn du ko xeexal dañ koy nettali lay xeexal tollootuñu fu ñuy nekk naan dañuy xeex ak di forcé nit ñi ki nga mere ci kër gi sax boo dugg see nuyu ko kon mer bi jaru ko te boo meree nee na bul xuloo te bul di reetaan bul rëy lu bul nay bul ñaaw jikko te bul ñaaw jikko bul waxu la bul waxi fen ndax gis nga fen mooy wommat jaam bi di ko wommat di dugal ko safara yàlla nañ ci yàlla musal waaw yàlla nañ ci yàlla musal tabaarakallaahu bëggoon naa xuus ba ci kanam waaye dama bëgg bàyyi Oustaz Alioune fa tabaarakallaahu àggale gi yéen ñun bu ñu toogee ba ci kanam tuuti rek su ngeen ñu mënee may ñu rocc ko maanaam moom bu tàmbalee ba ma déglu ko tuuti xam nga loolu jot nii sax su waaw kuy wut yàlla bul toqi bul yokki soo sawarul sax am ko wóorul te doo roy Cheikh Tidiane jàmm yàlla rek ko wóor yàlla nañ ko yàlla def fa tabaarakallaahu kon xam naa dañuy yemale fii kàddu gi di ñaanal soxna yi di ñaan ci quartier bi jàmm di fi am xanaa waxati kay wax na dara fa tabarakallahu di ñaan jàmm di fi sax doon naa leen wax ni fexe leen ba xale yi duggee quartier bi ngeen fexe ba gisee seen i waajur daayira bi tamit la am caisse sociale xale yi nga xamante ni mënuñoo fay seen njàng wala seen waajur yi tële nañu ci fayal leen seen njàng léeg-léeg ngeen participer ci seen scolarité baax na xale yi bu ñu wàccee wutal leen ay ustaas wutal leen ay prof wutal leen ay ñoo xam ne dañ leen di canaliser di leen jàngal di leen teg ci yoon di leen yar ngeen dëppoo ceeg waajur yi